ak Zoss ngeen signalé aada rek lan la. waaw loolu min taaki dóori taala foo ne rungu taari naa. tamina yungu tamina. laaxi. mais c'est que ndaanaan gaynde gu mer la. waaw na xam ne ak xamuñu dëkk ci. waaw umundu jigi naada. waaw papa jaasi yoo koloni yaasi yoo. papa jenni moni peekali u waroo si barabosa. waaw yàlla noppi na de. macha allah yàlla nañ yàlla suturaal. waaw may ñu ndam bu yomb bu gaaw. waaw ci ñaari combat yëpp. yàlla nañ yàlla suturaal may ñu ndam bu yomb bu gaaw. waaw ñu ngi sabab la di ñaan. combat bi gis nañ ngeen décidé combat bi am fu mu toll jàmm gën adversaire bi la wala bis bi moo ñoo leen wax. ñun nag chaque bis ak ni ñuy waagee quoi barki Alaaji Fall te bis bu nekk bis la mais boo daanee kii da ngaa war a xoolaat maanaam da nga war a mën a gën a yokk quoi boo buggee avancé waaw sëñ Fallou nee na ku bëgg dara da ngay def dara ku bëgg dara defoo dara sax dara du si nekk waaw galas moo la woloon sa turandoo suñu sëriñ kenn moom waaw nee na ku bëgg dara da ngay def dara ku bëgg dara defoo dara sa dara du si nekk te ñun jàmm gën lañ jëm sëñ Fallou ñëw na fii jàmm gën ba ñu gis ñaari maire yi xuloo lan la leen wax jàmm gën waay looloo tax ñu tudd jàmm gën ay maire di ko topp mën naa leen xaar leen ma géej ja waay looloo tax géej ja waay am wax laa la wax de waaw maa la dégg waay sëñ Fallou rek kom yàlla noppi na macha allah te loolu sëñ Fallou rek waaw Laurent li may bëgg a wax rek mooy seen diggante ak Ada Fass lan la amuñu combat Ada Fass quoi loolu man moom doole ma ko laaj ñu nekkee laaj mais dama gis seen supporter bëriw na leen moom mais foo leen gis da ngeen am benn problème yéen ñaar non man nag yooyu moom wax ko dëgg yàlla moom da ngeen koy laaj lii sa Ada Fass man yàlla na leen yàlla defaral jàmm ñoom ñaar ñëpp lis lu nekkee sama mag Ada Fass noonu la nekkee sama mag quoi te yàlla na leen yàlla defaral jàmm xaalis la maanaam xaalis la leen di boole rek mais est-ce que du seen combat dañuy toog ñoom ñaar waaw ñoom loolu noonu yëpp affaire la jaay lamb la mais léegi supporter bi ñoom waaw buñ si rayante buñ si xuloo bu ñoom ñaar mun nañ bëre si géej bu jeexee jeex lépp lamb la rek waaw lamb la rek budul wees budul lamb budul wees budul arène nationale foofu kese la waaw yàlla noppi na tey Liss war a bëre dimanche bëre ci ay combat yu mag ñu ne Liss ak mbooloo mu muy ànd ñu ne 5 personnes la war a dugal ci lamb ji loolu loo ci wax waa CNG waaw non loolu 7 personnes ak ci mudaay waaw xam nga lu tax na loolu mais du ma si mën a wax bëreewul grand combat waaw combat yi ndaw yi moom set lay dugal quoi waaw moom bëreewul grand combat première spécial lay bëri bu ñu ko waxee loolu la garaawul quoi ngeen ko mën a seere ah mais loolu waaw loolu rek dañ koy nangu jël na cëru rek waaw mais yàlla na jàll ko ndax moom dama gis Liss ñu ànd ak ay sëriñam doon naka mat na juróomi sëriñ ak ñu mu war a àndal tous foofu laay waxee léegi nag gars yi ñoom nañ comprendre rek leer la ñoom nañ comprendre rek waaw te xam ne lépp làmb la rek rendez-vous ak yow sa combat kañ la samedi ak kan fekk naa fa amul message booy wax loo koy wax waaw na waaj rek man naa ñëw daa am lu ma jóge te damaa soxla man la làmb gën a yaakaar waaw yàlla na ma yàlla suturaal may ma ndam yàlla na ma yàlla suturaal may ma ndam yàlla na ma yàlla gàttanal ndax man jàmbaar laa sa mag si bëre dina nelaw wala doo nekk wala da ngay xalaat combat wala la waaw li moom liñ bëre moom wax dëgg yàlla su ma nekk di jàpp ba keroog liñ bëre xaw ma lan la waaw mais keneen liñ bëre xoolal mën nañu bëre tax moo loolu waaw seen entraînement da ngeen contact yéen ñaar waaw ngeen ko wax ci daal ban côté nga ëpp loo jàpp maa ko mën kan moo dàq bëri moo ma dàq mais yaa ko mën maa ko dàq daal waxal la ko def moo ma dàq bëre maa ko dàq daal moo la dàq bëri mais yaa ko dàq daal mais man moom li bëre kon daal moom mooy seen idole dama koy supporté man damay fàttali waaw
di wax mais man sama xol moo may eggale fu ne waaw. da ngaa gisoon kii vraiment gis nga kii moom si boobu la gisaat nga war a lool. naroon naa def suñu bopp le 6 juillet. waaw dama am combat le 6 juillet boobu moo tax Bou Siteu di ko def. ku la doon boole. kii ñu doon jox Bou Siteu ñu doon ko jox moom la ñu joxoon après maa woo Bou sax expliqué ko. waaw yow xam nga lépp. waaw yow kenn du la wax père. ñun ñoo far. waaw jërëjëf. rek naa ci yow. kontaan continué merci de